de musique. Résistance, résistance. Nekk fi di lor foog ni yow yoonu nguur day law ba faaw. Nekk fi di tëj ray beew réew gën a bon fi raawun. mag ak jeune duñu jënd ñëpp génn Louga Mbacké Ziguinchor dem ba Thiès Ndakaaru Sénégal gàddu xeer joor. Résistance suñ droit dafa jot liberté am ci ndam bu mu jaam ànd dog ko. Journaliste nga dëj wax dëgg nga xët bu nu marché dëj. askan wi lu muy daj tey le bakkanam di maaj kenn sañu laa taaj. yaa ngi jàpp fi nga mat say mandat dafa mat doo amat troisième dootoo wat. ray nga ñi tëj nga ñee combat bi doo gagné ñi la wër ak yi mbër lun añee la ñuy wër delluwaat moo la war. yaa ko waat watawat Sénégal la tawat dina xiin du tawat 3 juin du tawat. Ça fait maintenant Mr. Wade li nga doon xeex ba jot nguur moom nga saxal bëgg a doon buur. nekk fi di noot saw askan jaamu say noon ak bakkan. nekk fi di lor foog ni yow yoonu nguur day law ba faaw. nekk fi di tëj ray beew réew gën a bon fi raaw. bul na waar li fi am doy na waar ku ne xam nga li la war door waar. Batu Iblis a ngembu tanga nara fate dembo fi nga jàpp teye ko. noo kii tayu ko luñ ko lebal fayu ko. dina pee yaay ragal foto lu di ñangal njit bu baax du ëppal samal ñu suñ alal soo mënatul abal soo jugee sol mbabal dik ñu ceeb daj mbaxal xaw ma kañ ngay doxal tig nga ñu fii tàngal ñu tàllal nga joxal saw askan ngay xeexal am nga xel kel mbetteel gàddu sa yattu kel di doore di tëje di raye di raje. ba nga fii projet yi nekk si projet yi tëj bekk raye bi kenn du la laaye biir ngay jaay ngand biir. ku ko songu sanku ak sa xelu ñanku yàlla ko fal Sonko. li nga doon xeex ba jot nguur moom nga saxal bëgg a doon buur. nekk fi di noot saw askan jaamu say noon ak bakkan. nekk fi di lor foog ni yow yoonu nguur day law ba faaw. nekk fi di tëj ray beew réew gën a bon fi raaw.